di masawu ci li fi xew muy manifestation yi d'abord ñi ciy génn àdduna ñu ngi leen di jaale Sénégal yëpp di wax yàlla yërëm xare na àjjana ñi ci am ay blessures di leen masawu di wax yàlla na leen yàlla defal tawfeex ba ñu jugaat dem seen bopp. saa nga ne dafa am vidéo bu circulé loolu moo waral vidéo bi nii ñuy wax dañ ma attaqué di wax du attaque parce que dama doon dem suma kër dañu baare woon yoon bi xam nga ma doon wàcc di dindi barrage xam nga booy sax di wax naan ak booy daal foo fekk rek dina am ñi nga xam ne yaa ma gën a xam am benn booy bu ci taxawul fële di saaga xam nga moom laa doon waxal fekk am na ku taxaw ci kaw di ko filmé ñuy wax attaque amu fa amul dara wax dëgg yàlla ñu ngi encore di wax jeunes yi ñun ñoo bokk Sénégal wallahi la azim kuñ fi gaañ suñu mbokk la suñu mag wala suñu rakk ba tax na ñu bàyyi war xel bu baax a baax nit mën nga am lu metti di masawu ci li fi xew muy manifestation yi d'abord ñi ciy génn àdduna ñu ngi leen di jaale Sénégal yëpp di wax yàlla yërëm xare na àjjana ñi ci am ay blessures di leen masawu di wax yàlla na leen yàlla defal tawfeex ba ñu jugaat dem seen bopp. saa nga ne dafa am vidéo bu circulé loolu moo waral vidéo bi nii ñuy wax dañ ma attaqué di wax du attaque parce que dama doon dem suma kër dañu baare woon yoon bi xam nga ma doon wàcc di dindi barrage xam nga booy sax di wax naan ak booy daal foo fekk rek dina am ñi nga xam ne yaa ma gën a xam am benn booy bu ci taxawul fële di saaga xam nga moom laa doon waxal fekk am na ku taxaw ci kaw di ko filmé ñuy wax attaque amu fa amul dara wax dëgg yàlla ñu ngi encore di wax jeunes yi ñun ñoo bokk Sénégal wallahi la azim kuñ fi gaañ suñu mbokk la suñu mag wala suñu rakk ba tax na ñu bàyyi war xel bu baax a baax nit mën nga am lu metti